الوجود الذي أبدع ولايته ربي وآدم بين الماء والطين قطب الوجود الذي متفرجة فيك كالهلال وذلك قرب حق ساك محمد في الموحفين به إهلال وبوجهك الصافي بوصف باين مكالو الكتاب بغتغ النوراني يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بمثلك متأتى الأجفاني يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بمثلك للفؤاد العادي يا سيدي يا سيدي يا سيدي جعلك ربك عن بني أوطاني ثم الصلاة على النبي وآله من ربي في ربي خلاني ما قال أحمد الاتجان مرشدا فإليك يا ابن محمد ناداني ما قال أحمد الاتجان مرشدا فإليك يا محمدي ما قال أحمد الاتجاه مرشدا فإليك يا محمد نادى وبالصلاة على النبي أرجو جواره عليه الصلاة والسلام وبمدح سيحنا التجاني تطمئن قلبي هو أحمد ابن محمد ولد بعين المادي عام 1150 من هجرة الرسول صلى الله عليه وسلم وحفظ القرآن في السابع من عمره وأخاط جميع فنون العلم. Fils prodigue de Mohammed ibn Mohammed, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif est le digne héritier du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. C'est lui qui a ouvert ce qui était clos et clos ce qui précède, le défenseur de la vérité par la vérité, le guide du droit chemin. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif est le cheikh des cheikhs et le chef des waliyous. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif est comme le soleil du matin, un disque sans nuage. Ô Seigneur, bénis et salue toujours pour l'honneur de Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Amin. bala ngaa wax gàcc ngaalaama Cheikh taxawal tuuti ma laaj yéen da ngeen wax ni Cheikh maama moo ko feeñu jox ko tarixa te muy dëgg mais loolu lu ma lay nekk te yonent bi faat na bu yàgg ñàkk xam daal naka li mu waral bëri na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kiy sangub mbindeefi ki tax yàlla dajale ñoog njabootam gu rafet gii ñu ni faatu na mënu la nekk soo demee ca sóoratul Muzammil ay 14 jàpp 15 yàlla koy def te di ko def ci turu collectif international des talibés Cheikh collectif international des talibés Cheikh nag yàlla ngi dogal ñun ñii nu taxawal ko ci le 5 mai 2016 yàlla àtte na itam ñu dem seeti Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin dem seeti Serigne Muniru Njëgal dem seeti Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim ak Serigne Ibrahima Niass ca Léona ak mbooleem muqaddami Cheikh Tidiane yi ne ci Sénégal ku ci nekk ñu dem fa gaaral la ko ñu ñaan ci xam naa ñaan boobu ñu ci ñaan sax barkeel nga mu barkeel dem tax na ba mu jur ay collectif loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax bu ñu yàlla mayaatee ñu teewaat fii di def suñu 3e édition katmiya
nga xam ne ci la Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu jote woon maqaama mu mag mi xam naa ñun sax suñu jëmm yi dana tuuti ci ñuy màggalal Cheikh Tidiane dara waaye nag ñu jël rek suñu jëf sës ko ci jëf yi mag ñu baax bi radiyallahu anhu ndax Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum mooy wax ni tariixa boo xam si dañ koy fekk Cheikh El Hadj Oumar Foutiyou Tall nekk ca taalibe Seydi Hadj Malick nekk ca taalibe Alaaji Abdoulaye Niass nekk ci taalibe ak ñeneen ñii ku ñu seet sa mbir ba d'accord nga nekk seen kilifa yow moom ku d'accord nga nekk kilifaam yow sa mbir kenn dootu ko xam dootuñu am li Sëriñ Cheikh naan du am tur sa mbir du am tur ñu nag yàlla boole ñu bokk ci taalibe yi Seydina Cheikh Ahmad Tidiane tabaarakallaahu xam naa kàddu yi du gudd ndax li ma ta wax Hadji Malick Mbaye boole wax na ko takkat yonent bi ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay yàlla na yàlla barkeel seen jëf waaye bis bii bu ngeen gisee mu yegsi fii mu yegsi am na ay taalibe tijaan yu ci dugal seen loxo ngeen baal ma rek ma gaawal ko pour tudd seen tur yàlla na yàlla fay leen ñoom ñëpp kenn ku nekk li nga ci jëf soxna Ndey Faatu Jóob ca Amérique soxna Njóoba Ñang ca Amérique Cheikh Tidiane Diang nekk ca Amérique soxna Umu Dia nekk ca Amérique soxna Maguette Fall nekk ca Amérique Baye Gonde Fall nekk ca Canada El Hadji Ale Yat nekk ca Italie soxna Aminata Ba Jéey nekk fii ci Dakar ak soxna Ami Jéey Jaañ nekk itam ca Amérique ñu ci sant bu baax itam soxna Ndey Mariam Diop ak soxna Awa Mbay ak jeunesse Tidiane Malick Kit taxawaay yu am solo yi ci def am na solo tabaarakallaahu yàlla fay leen soxna Absa Mbeng ak soxna Mami Mbeng soxna Fatou Senghor ca France ak waa daayira Muxtafina ñoom itam ñoom ñépp ñu ngi leen di sant di leen ziar di sant bu baax itam Serigne Moustapha Sy responsable moral bu daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidat soxna Fatou Fall Coulibaly ca Italie ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax jotaay bii nii mu taaroo nii xam ngeen ne am na ay nit yu ko piloté ba mën a mel nii ñu ngi ciy sant bu baax Bokar Sy moom itam nekk fii ci Dakar ak taxawaayam ak pas-pasam ak liggéey bu am maanaa bi mu ànd ak collectif bi ba def ko ci Serigne Abdoul Aziz Ndiaye di oustaz nekk ci Njar Tijaan di borom xam-xam ñépp xam ko di muy taxawoo diine jeeg tariqa bi ñu ngi koy ziyaare bu baax Serigne Birane Mbaye xale yi def prestation bu am solo bi Serigne Birane Mbaye moo leen encadré ba ñu mën a génnee li nga xamante ni ñu moo nekkoon ci ñoom délégation sopp da baax numéro 1 Adja Alimatu Mbow ma nga ne ànd ak Ajaratu Ndey Kan suñu jigéen bu baax boobu ànd itam ak soxna Fatou Yàlla tabarakallah fondation Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu ki leen jiite te ñëw ci jotaay bi mooy soxna Ñaaña Sy ñi ngi koy ziyaare bu baax a baax di ziyaare itam fondation Serigne Maodo Sy moom itam Adja Jeynaba Jigal moom itam mi ngi teew Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Jami moom mooy xalifa tabarakallah Gore ma nga xamante ni suñu wayjur bu baax ba muqaddamu Seydina Cheikh Ahmad Tidiane bu mag ba di Serigne Amsatu Dia moo fa dëkke woon moom mii Seydina Cheikh Ahmad Tidiane mii moom mooy xalifaam mi ngi teew ci jotaay bi ñu ngi koy sax illa naadaahum munaadin min alsamaai an qumu maxfuran lakum faqad buddila sayi'atukum xasanat la shakka an rasul allahi sallallahu alayhi wa sallam yuriduna an natadakkara nicma allahi wa an natadaarasa fi umuuri diinina wa an natacallam wa natacammal wa nufakkira wa natadabbar wa an takuna majalisuna majalisa cibaadatin wa ducaain wa dikr malaa'iku llaahi laa ziltum min alkurama xaffat bi jamcikum tuuba liman xadaru wallahu yasalu ma matlabukum fa ida ma jaawabuuhu tanaalu kulla ma dakaru qaalu fulaanun bi xawli ljamci mustamican fa qaala kulluhum bilfadli qad gufiru wa fi saxiixi albuxaari ma dakartu lakum yaa munkiruuna fa man yunkiru lahu alxataru wa radiyallahu an qutbil maktuum taajil aarifiina cheikhina abil abbaas ahmad attijaani
سقانا الله من فيض معارفه بأعظم الأواني. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي لندي نيو فاسيني أوبي جولي جي نيوات mais ñu présenté mbooloo mi liggéey bi ni muy tëddee ci jotaay bu am solo bi nga xam ni collectif international des Tidianes ñoo ko initié ki ne ci bopp bi di Cheikh Al Hadji Malick Fall di ar rais atala allahu baqaahu wa ayyadahu wa nasara ànd koog sama soppe sama oustaz di alxaaji Malick Mbay Bolle sama oustaz la ndax damay jàng ci moom de loin wax dëgg yàlla di saggu kër gi di saggu tariqa bi di saggu diine bi bi sifa amma ñi ngi koy nuyu di ko ziyaar di sëriñal daara ñi ngi bég ci moom di bég lool di kontaan yàlla na yàlla guddal fanam yokk wéram nuyu présidente collectif bi wax ni insha allahu bu ñu demee julli ba ñëw dinañ waxtaan ak yéen dinañ ko def panel nag xëy na mënees na ko tuddee xiwaar ci ñaari axe lay doon dañu am benn lu ñuy tuddee mawduul am muy thème central bi mooy at tariqa at tijaniya manhaju seyri ila allahi taala la tariqa tijaniya voie d'Allah subhanahu wa taala maanaam une voie qui mène à Allah subhanahu wa taala. Donc loolu mooy thème centralu waxtaan panel bi thème bu njëkk bi ki nga xam ne moo koy traité insha allahu taala mooy professeur Ousmane Ndiaye nekk professeur nekk docteur jàngee Qahira Égypte di boroom xam-xam woy juram ngeen xam ko muy Serigne Souleymane Ndiaye ci kër aale bokk na ci ñi nga xam ni maam Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu doyloo woon nañu ko rawatina Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy ak kër gi beneen bi ci desit muy sëtu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu donc suñu ñëwee ci dugal ko dinañ ko présenté wax leen mooy kan ci tariqa bi ndax dina baax moom thème bi nga xam ni moom la ñu war a waxtaanal mooy ahamiyatu binaa il islam wa tanmiya al ijtimaaiya fi tariqa at tijaniya le progrès humain et social dans la voie tijaniya rôle de la tariqa tijaniya dans l'islam c'est-à-dire ban place la l'islam tariqa bi am ci biir l'islam sur le plan social ak yoon wi nga xam ni moom la def ba lenn tariqa bi génnul diine islam nga xam ni asaas bi lépp génnul li nga xam ni mooy diine l'islam thème boobu dina ci waxtaan ak ñun dina am temps ngeen noté nag déglu ku ci am laaj insha allah foog naa jotaay yi looloo ci am solo ku fi jóge dem amaana mënoo dem ci lu ëpp lii donc comme at ba at la nañu toog ñu déglu ñu waxtaane ñu suñu sëriñ ak suñu tariqa ndax looy dox baax na nga xam fan nga ciy teg sa tànk insha allahu taala beneen bi ci des mooy beneen thème bi te mooy makaanatu tawxidillahi taala fi taalimi tariqa attijaniya mooy unicité d'Allah dans la voie tijaniya mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت
فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم وصحابته ومن والاه ورضي الله تعالى عن الختم المحمدي والكتم الأحمدي أبي الخيرات والبركات شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس مولانا أحمد ابن مولانا محمد الحسني التجاني رضي الله عنه وعن كافة أولاده وخلفائه ومقدميه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yu tedd yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci jotaay bu tedd bi nga xam ne jotaay gënu koo tedd ñu fas ko ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mu tolloog date bi nga xam ne sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu yàlla may na ko ci loo xam ne mosu ko may benn waliyu te dootu ko ko may ba péncum yàlla muy maqaama katmiya ñu ciy ndokkeel suñ bopp di leen ci ndokkeel di ci ndokkeel mboolem mbokki taalibe yi di nuyu sunu sang bi nga xam ne taaral na jotaay bi di sëti Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu di sunu soppe di sunu doomu ndey di sunu sëriñ Chérif Hamza at Tidiane mi nga xam ne ñépp xam nañ taxawaayam ci Sénégal ci liggéeyal maamam ci dem ci mboolem azawaya at Tidianiya fu ñu mën a nekk ñuy ziyaara kilifa yu baax yu tedd yi fi nekk
Ceerno Hamidou Yorobaan di sunu xarit di sunu doomu ndey di sunu mbokk moom laay teg ci Chérif ngir ne moo fi représenté kër Mawlana Cheikh Umarul Fuuti mi ñu naan ar rajulu alladi ata min fuuta lawlaahu kaadal wirdu an yafuuta xaw tuut kon bu doon toon ak góor googu bàyyeekoo fuuta rek werd tijaan wi dana faat ba kenn du ko jëriñu kon nag ku représenté kër Cheikh Omar bu ñu tuddee kër Cheikh na Ahmed Tidiane ci réewu Sénégal yow lañ ciy teg may nuyu sama wëllëre di boroom xam-xam di jaamukatu yàlla di alxaaji Muhammadul Haadi Touré mi nga xam ne mooy doomi Cheikh alxaaji Haadi Touré di sëtam di turandoom waaye sax fa ma koy nuyoo rekk laa ci laafaale di dalal Cheikh Ahmada Sy doomu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil doomu Cheikh al Khalifa Seydi Aboubacar Sy doomu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu mu ngi noonu di yegg si bi ma jógee kër Cheikh Omar rek maa ngi doon nuyu waa kër sëñ Haadi Touré faf kër Seydi El Hadji Malick ñëw ma laafaale ko muy benn nuyoo waaye wax nañ ma ne doomi alxaaji Muniru Njegéen mu ngi ci jotaay bi di xalifab maam Ahmadou Baro Njegéen xalifab alxaaji Moon Njegéen ca Thiès di kër gu yàgg ci tariqa Tijaan jokk ci Cheikh Umarul Fuuti yu directement maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel maa ngi Seydi Sidi Hamza Sy jàmm rek si ñu ngi ziyaara bu baax ñu ngi lay dalal si alhamdulillah barakallah di nuyu itam alxaaji Barham Seck mi nga xam ne moo jiite ansaaru diin ñëw fi ci turu xalifatu saaxibil faydati tijaaniya Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass ànd ak Oustaz Abdoulaye Bousso ak délégation bi ñu àndal yépp ñoom itam maa ngi leen di nuyoo xaas di leen wàcc seen wàccuwaay minhu ilayna yonentoo ma ko jox mu jóge ci moom ñëw ci man wa qaala lii laa yasiluka shay'un illa ala yadi mu ne yonent bi moo ma ne yow cheikh dara du yegsi ci yow lu dut ne ci samay loxo lay jóge man yonentu yàlla muhammad lépp loo am rek man yonent bi maa la koy jox mais doo jële ci ma sàmba doo jële ci ma demba wa huwa alladi rabbaana wa sallakana hatta balagna al muna hamdan wa shukran lillah mawlaana cheikh tijaani radiyallahu anhu mu ne yonentu yàlla muhammad moo ma tarbiya kenn tarbiya wu ma ku dut yonentu bi alhamdulillahi haza cheikhu rabbaahu xayrul wujudi alladi alaahu mawlaahu gis nga moo tax mag ñi seen xalimba yépp dafay delsiwaat ci waxu yonentu bi mbaa ci waxu cheikh tidiane rek sëñ Babacar Si moo wax loolu radiyallahu anhu haada cheikhu sëriñ bii di cheikh Seydi Ahmed Tidiane rabbaahu tarbiya na ko xayrul wujudi ngeen ji mbindéef yonentu bi moo yar cheikh Tidiane cheikh moo ko waxal boppam wa huwa allazi rabbaana mu ne yonentu bi moo ñu tarbiya wa sallakana moo ñu sóob mu ne yonentu yàlla muhammad moo ko sóob kenn sóobu ko ci yoonu yàlla ku dut yonentu bi hatta balagna al muna hamdan wa shukran lillah léegi nag tariqa tijaan boo demee ci Muhammad Fall bun Baabal Alawi am na nazmu bu mu tuddee nazmu suluuk téere boobu xamal naa ko ñetti chara ñaari Sénégal la benn bi Mauritanie Sirajuddin alxaaji Muhammad Saïd Ba bu Madina Gunaas chara na ko chara bu tudd tasfiyatu suluk ila malikil muluk Ceerno Cheikh Hassan Dem ci Madina Baye Kaolack chara na ko chara bu mu tuddee miftaaxul wusul ila hadrati rasul waaye qaadi nax ñu koy wax Muhammad Abdurahman ibnu Salik al Alawi nga xam ne borom nazmu bi doom bàyyi taxam la
moom it sharaana ko shara bu yéeme mu ngi ko tuddee anfasul marasid ila ashrafil maqasid mais maxtuut la nag mbindu loxo la nekkul lu ñu muul mais am nañu ko am xam naa kalaasu alaaji aadi gi yor nañ ko dafay wax ci bopp nasmu bi ne i'lam bi anna dikra hada alwirdi nahjun ila alwusuli aynan yahdi bal almadaaru indahum alayhi fi tasfiyati nafsi bila tawaqufi wa shartuha alxuduru wa istixdaaru qudwatina aw tanqadi alazkaaru inna alxudura huwa ruuxu alamali bi gayri ma tafcalu laa tashtagili jaariyatun mayitatun man ahdaa haali amirin bisa ma qad asda ila axiri ma qaala mu ne na nga xam ne zikkar wird wii wirdu tijaani wi ñuy wird nii di ko def subaak ngoon nahjun ngër la loo xam ne yahdi day gindiwaate ilal wusuuli jëm ci yegg ci yàlla tabaraka wa taala maanaam wirdu tijaan wi yoon la woo xam ne boo ca jaaree dal di heggi ci yàlla tabaraka wa taala sunu maam Haadi Ture mu ngi melal gaawu dox ci yoon wi ci wolof mu naan daagu leen cim lefam dal di raw gaaña war naaru góor yay dawal walla naaru góor yay dañal aw yeneen xeeti lef maanaa lef nag xale yi ndakaaru yi xamuñu luy lef xamuñ ko lef mooy mbedd mooy yoon mu ne daagu leen cim lefam maanaa yéen tijaan yi sëñ Haadi radiyallahu anhu ku yéeme la mook sëñ Abbas Sall dañu dimbale tijaan yi ci seen xasida wolofal yooyu dégg nga faailan añ ko woy ci olof soo woyee ci wolof kon ci xel lay xaraf kon ci xol lay xaraf déglu naa big ci njël ay pitax ci garab ñiy tawat naan hadil ab lu ci moo ko këf mii pitax naa ko ndax mar wu tar waa ko rey mii te lépp lu nekk ci alquran dëgg la kon nga xam ne alquran am na ñaari làmmeñ di junj ñaari martaba fii mu nekke muhammadu ibnu abdillah bokkul ak fii mu nekke muhammadu rasulullah loolu nag benn aaya boole na ko qul innama ana basharum mislukum kooku mooy muhammad ibnu abdullah yuuxa ilayya mooy muhammadu rasulullah cheikhana tijaani nag moom nee na li ko tax a jóg mooy jël taalibeem yi lënkale leen jokkale leen ak sayiduna muhammadu rasulullah moo tax gis nga jawharatul kamal fukki jàkkaarloo ak juróom benn ngi ci yoo xam ne mahallul ijaabati la boo fa eggee péeb yàlla bi yëpp day ubbi ku ñeel la loo laaj ñu jox la ko cheikhana tijaani ne ma amaakinul ijaaba yooyu yëpp man benn soxla rek laa fay ñaan yàlla salaatan tuarrifuna biha iyaahu salaatu bii maa ngi lay ñaan yow yàlla tuarrifuna nga xamal ñu biha ci barke salaatu bi iyaahu yonent yàlla muhammad maanaam man cheikhu tidiane ak képp ku jokk ci man maa ngi lay ñaan nga jokkale ñu ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax sayidi abdullahi waladul xaaj al alawi daf daan wax ne algaradu bil awraadi tijaaniyati chammu raiha alxaqiqa almuhammadiya mu ne li ñu namm ci wirdu tijaan wi mooy nga fóon xaqiqatul muhammadiya moo tax cheikh na ahmad tijaan gaaw rek ñëw commencé di ñu won yonent yàlla muhammad ci dimension bu rëy bu toll bu màgg bi xam nga cheikhu tijaan daa ñëw rek ne cheikh mu ngi judd 1150 hijriya loolu yonent bi gàddaay na ba def junniy at ak téeméeri at ak juróom fukk ñu ne yonent bi dee na bañ suul ko sallallahu alayhi wa sallam cheikh na ahmad tidiane ñëw ne yonent boobu ngeen ne dee na bi mu génnee àdduna ak léegi di junniy at ak téeméeri at ak ñeent fukk man cheikhu tidiane dama ne yonent boobu
da ngeen koo xamul kaay ma wax leen ko man de yonentu boobu gis naa ko jëhran bilaa manaamin moo ma jox tariqa benn mu ngi bëgg won nit ñi ne fa ñu teg yonent bi ak kañu yaakaar ne mooy yonent bi ak lañ yaakaar ne mooy yonent bi bokkul ak yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla mu ngi ñu naan wa alamu anna fiikum rasulallah na ngeen xam ne rasulullah mu ngi ci seen biir kon du fi jóg mukk moo tax mu ne wa nuurika allaami alladi malata bihi kawnaka alxaayita bi amkinati lmakaani moo tax Cheikh na Ahmad Tidiane dafa gën a dégg borom xam-xam yi yàlla daf leen a gën a xam yonentu bi gën leen a jege yàlla moo tax mu wax yu rëy yi muy wax ñi nga xam ne nag feruñu ijji di ko diingat waaye fekk na yoo moom rekk moo wax dëgg benn waay mu ne ma yéen wax ngeen ne fu ngeen lale seen malaan mi yonent bi dafay teew loolu Cheikh na Tidiane moo ko wax pour rek ba tey bëgguñoo communiquer ak yonentu yàlla Muhammad xoolal fi muy waxee ne sama tariqa bi am na ñetti tampon Cheikh Omar indi na ko ci Rimah Sidi Haj Malik indi na ko ci Fatiha Maam Khalifa Niass indi na ko ci Kibrit Seydi El Arabi Bunu Saayih indi na ko ci Bughatul Mustafid ñetti tampon yooyu mooy yan taalibeb Tijaan bu ne digg boppam ñu ngi ci def tengaa day leer lan lañ bind ci tengaade ji alxaqiqatul muhammadiya manshau tariqa tijaaniya diggante bëti taalibeb Tijaan bu nekk diggante ñaari bëtam yu ne beneen tampon mu nga fa ñu ngi ci bind muhammadu rasulullah Seydi Hajj Malik mu ne wa bayna aynay kullihim yaa saahi muhammadun huwa rasulullah ci fàkkeetutullah léegi ci suufu xol bi taalibeb Tijaan bu nekk ci suufu xolam ñu ngi fa defaat beneen tampon ngu leer ñu ngi fa def muhammad ibnu abdullah muy ñetti tampon ngi leer ñetti tampon yooyu la wax ne taabiuna muhammadiyun yanzilu ala kulli taabiin wala yanzilu alayhi taabi mu ne sama tampon man Cheikhu Tidiane tampon wu rasulullahi la day yéeg ci kaw tampon yépp mais benn tampon du yéeg sama kaw tampon loolu moo waral nit mën naa jàpp beneen tariqa bàyyi ko ñëwaat jàpp tariqa Cheikhu Tidiane Cheikh jox la lu gën la man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin wa radiyallahu an saahibil xatmi wal katmi mawlana wa sayyidina Cheikh Ahmed Tidiane Cherif Al Fatimi wa ala jamiici muqaddamihi wa talaamiidihi wa ahibbaa'ihi alxaflu alkarim alumsiya almuwaqara alsaada alsayidaat alwujuh alnayirat assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yu tedd yi ñu ngi yëkkati nuyoo di si jiital suñu sang bi toog ci suñu wet di deretu dogutu Mawlana Seyid El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu mu di as Seyid Ahmada Sy sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu sa liggéey ak sa taxawaay ci diine ji ci tariqa bi rawatina ci sa kër maam tabaarakallah ak sag woyof sag xàmme ak sag nite loolu mbokki taalib yépp jëwe nañ la ko yàlla na ko yàlla saxal taaral nga jotaay bi ginnaaw bi nga fi fekkee suñu sang bi fi jóge léegi muy ki nga xamante ni moo ndaj këpp gi muy dareetu Mawlana Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu di nuyu sa mbokk yi nga toogal sëñ Haadi Touré bu bàyyi Cheikh Touré bu sëñ Haadi nga xam ni suma xarit la sama wëllëre la bi muy def yitte ci mool téeréem bi téere woy juróom bi waaw taxriru aqwaal bi mu si def yitte wow mi ngi fekk ñu nekk université Al Azhar ca Caire ba mu ñëwee ndeysaan fekk ñu fa ñu àndandoog moom Haadi ñu ngi lay ziar bu baax
suñu wayjuru tedd bi Baye Rawxaan ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di ziar Imam Dia nga xamante ni ñu ngi jóge ba Gorée wayjuram nekkoon kenn ci ngànkami tariqa bi di ziar mbokk yi ma bokkal jotaay bi yépp Imam Adama Ba suñu doomu wayjur xalifa Maam Ahmed Baro Njegéen suñu Ousmane moom itam ñu ngi koy ziar di kontaan lool ci suñu modérateur muy al imam Haj Jabel ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu yow itam sa liggéey ak sa taxawaay ci diine ji ci xadara bi ci kër Seydi Hadj Malick di ndokkeel président Hadj Malick Fall ci liggéey bu rafet bii mu def yal na yàlla saxal ko ci ginnaaw bi ñu tàqamtikoo te bëggee première waxtaan bi nga xam ni mi ngi jóge ci Seyid Aboubacar Ba nga xam ni tabaarakallaahu def na fi exposé bu am solo bu ñëpp rafetlu ñu ngi ko ci sant bu baax di ko ci gërëm di kontaan lool xam naa dañuy ñëw ci ñaareelu thème bi insha allahu rabbi bu neexee yàlla du gudd ñaareelu thème bi du gudd bu neexee yàlla ndax jotaay bi xaw na jël tuuti temps te kilifa yi ñi ngi fi te dinañu tëj insha allah rabbi xam naa sax 30 minutes lañ mayoon panéliste bu nekk waaye man dinaa si xaaf sama bos 10 minutes def 20 minutes insha allah rabbi kasban min al waqt wa xawfan min al itaala insha allah rabbi thème bi ñu tànnoon mooy tariqa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif participation ci l'islam ci société l'islam ci ñett Hadj Malick Mbaye boole ci ñett bi si njëkk ci yokk ko muy tasaare ko fekk woon ko tuub nga tuubal ko ñaareel bi nga ñàkk ko ba li ci bokk du génn ñetteel bi nga protéger ko ba lu ci bokk du dugg maanaam ba leen doon jox misaal dafa mel ni ki kër buñ ko defaree ba pare teg ko ba pare connecté di gis boppam léegi dégg ma de ma dafa am fu ma jëm àndal ak man bul tardé nag léegi bi yàlla defaree appareil nit boobu nag nga xamante ni mu def si moom mën si am connexion mu def si ñetti façon connexion yoo xamante ni mënu ko am ci malaaka mënu ko am ci benn mi def lu dul nit muy connexion xel WhatsApp connexion ruux Facebook connexion xol maanaam ñett yi la am xol xel ruux ñett yi ci la yàlla di gise nit ci boppam xol bi yàlla nee na bu ma doon ñëw si xol bi laay dëkk xel mi mooy taataan samay wax ak samay jëf esprit bi moo may jaamu léegi ñetti données yii na nga xam ne nekkul ci malaaka nekkul ci dara yàlla def ko ci appareil nit bi Iblis xoolee appareil nit gis ni mu sophistiqué xam ne am na ñetti données yu si nekk muy xol ak esprit ak xel te amul ci moom amul ci malaaka yi Iblis na léegi li may def mooy damay créer ay virus yu yàq appareil boobu créer virus boo xam day dugg ci xol bi bu yàlla du mën a connecté xol bi créer virus boo xam day dugg ci xel mi ba yàlla du mën a taataan waxu yàlla créer virus boo xam day dugg ci esprit ba du ma nangoo jaam mooy la ughwiyannahum léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi nekkoon antivirus ci virus Iblis yooyu bi ñu fi jógee mujj jamono nag Iblis créer yeneen virus yu bees Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ñëw nag créer ñetti antivirus benn antivirus bi yaa ngi koy installé ci xol boo xëyee installé ci virus yi Iblis di sànni ci xol bi ba doo am connexion sa diggante sa borom mu dindi ko benn bi xel bi benn bi ruux bi mooy astaghfirullah salaatal fatihi laa ilaha illallah astaghfirullah nga installé antivirus ci xel mi laa ilaha illallah nga installé antivirus ci esprit bi salaatal fatihi nga antivirus ci xol bi nga daal di xëy suba nag lazim ba pare ñetti données yàlla soxla si yiw yëpp mu daal di normal nga dox bu ngoonee mu wàcc nga chargé waat. macha allah. lu rëy màkk bu réeréer moo tax ni ngeen koy defee
ñun rafetlu nañ ko lool di ñaan jotaay bi yàggut sax waaye képp ku fi teew te teewaale aajo yal na ko yàlla faj képp ku fi teew te teewaale soxla yal na ko yàlla faj waaye ku fi teewaale jàngoro tam yal na ko yàlla saafara. tariqa tijaaniya dafa am lu mu laaj Aboubacar ba tudd na ko sànq mooy al ittihaad ñu doon benn te benn lañu ndax dañu wax ne collectivité internationale des talibé cheikh waxuñu de talibé kenn cheikh man cheikh na Tijaani daf may rappelé dama dem ci zawiya ba Fès ñu laal mbalaan mi di Youssoupha Maroc ma seen ci mbalaan mi maa ngi jano ko ñu wax alxaaj Malick Thiam taaliba cheikh al islam alxaaj Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu maa ngi jano ko ñu wax alxaaj Malick Ndiaye taaliba Seydi Alxaaj Malick radiyallahu taala anhu maa ngi den ak Abdul Aziz Sall sama papa Abdul bu suñu bàyyi Abba Sall am na ku ñu ko présenté doomu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Sy bu Medina Gounass la pour te dire mboolem ñi ñu bokk ko doon mbalaan bi di wasifa boo ñëwoon Sénégal dañuy nekk ay buyutaat muxtalifa ci ay kër yoo xam ne dañuy mel ni ay këri karaan yoo xam ne li ñu naan këri diine yi te këru diine ji la maanaam ñun ñëpp ñoo bokk benn tariqa muy tariqa tijaani moo tax loolu jar nañu bàyyi ko xel bu baax nga xam ne benn sëriñ lañu am muy Seex Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu taala anhu bu ko defee doole jooju bu ñu ko jàppee te xam ne ndab li ñuy sukk ñun ñëpp ñoo ko bokk laasim li ñuy laasim ka jógee Canada wala ka jógee Njaar bu mu tuddati Medina Gounass wala ka jógee Kaolack wala ka jógee Tiwaawan benn laasim bi la benn wasifa bi la benn xabra bi la bu ñu toogee ñëpp dañuy toog ñoo bokk aadal bi ñoo bokk lépp dañuy wax moo tax loolu tamit ñu gën a bàyyi xel bu baax maa ngi ciy waxtaan ak ma xamul xaaj maa ngi la wala Aboubacar Tidiane yi benn suñ ciy wax maa ngi ko dañuy wax rabitatu al-wataniya li mu taati tariqa tijaani ci Sénégal loolu war nañ ko fexee amal waaw xam ne am benn frontière ñu nekk benn gën a téye ndax ñu gën a jëm kanam bu baax a baax loolu daal moom ci Fass Touré en tant que Fass man pour ma ci ordonnance bi ndax kilifa yi loolu lañ ñu xamal loolu lañ ñu yàlla te tariqa bi doon itam tariqa bu sérieux boo xam ni dafa jar a xam tariqa pratique la tariqatul ilmi wal ulama waaye tariqa pratique la te dafa sérieux loolu war nañ ko xam bu baax bu tariqa ay wax waxaan rek déedéet jëf la laaj sa Papa Abdou Aziz Touré yàlla ko yàlla gën a yàggal seen kanam mooy xale ba sa Mame Hadi actuellement dañuy waxtaan mu ne su Mame Hadi foofu tariqa tijaani bi taxoon na mu jug dundam daaw ko nangoo jox nit wala mu ijaasaal mu sàppoon rek moom mu jàng mu ne tur mu ba pare mu ne ma loolu mu jàng surtout mu ijaasaal nee na ma man mii sama dem boobu moo may nekk mu ne ma am na ku ma àndal mu ñëw ci moom ñaan ko wér mu ne ma naa ko may moom am maanaam sa jaxaat ni ko yow Abdul Aziz may ko la mu ne sa papa mu ne ko may ko te it na nga ko ijaasaal waaye nag ijaasa bi na jàng mu ñëw ci murid ba noppi dafa ko ijaasaal nee na ñu génn ma may ko tarixa bi waaye ijaasa bi jotuma ko defal léegi-léegi ñu daje mu ma koy tudd ma ne ko téere ba jàng ko Sénégal di charte boobu ma defoon kon ñoom xamoon nañ li ci tarixa bi sérénité boobu ci nekk il faut ñu gën ko xam bu baax te gën ci góorgóorlu bu baax nga xam ne du tariqa caaxaan du tariqa foofu tariqa liggéey la tariqa jaam yàlla ko doon naa àggale ci dem bi te mooy yoon yi nga xam ne war a àggal suñu borom yàlla yàlla defal maa ngi nuyu imaam Dia bu baax ak imaam Kandi ak boolem kilifa bi nga xam fekk nañ leen ak imaam Ba mën nañu ngeen gën leen tuub ñu ngi delluwaat di wàcc sëriñ wàcc waaye di sëriñ Sida Ahmad jotaay taaram na jotaay bi lool maa ngi fàtte sëriñ bi nga xam ne nag mooy lépp moo ko jógee sant sëriñ Hamza léegi rek maa ngi woon maanaam Ousmane ay photo yoo xam ne ëpp na 10 ans man ak moom ñu ngi ko defoon ci fee si Zawiya booba gën a nekk ndaw comme man tam ñaari photo yoo xam ne benn bokk si sa morom ci Zawiya ba booba ñëwagul Sénégal sax waaw loolu daal doon li ñu naan tilkal aqdaamu haadihi aqdaamu min tilka dal na xel lool Jabel ñu ngi kontaan si jotaay bi ñu di dalal sa gan bi di wax wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf Sakina moo ñu mën a dimbali
ba boo naree tàggoog sa sago dellu siwaat ne zakina mooy firi dal waaye sakina itam yàlla ne bu koy wàccee ci diggante ñaari baat la koy wàccee mooy fatxu ak nasru te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi salaatul fatih inna fatahnaa ne ndax fatxu dugul laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaqara wa yutima nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim wa yansuraka allahu nasran nasru dugg fatxu dugg huwa alladi anzala sakinata fi qulubi almuminin li yasdaadu imanan maa imanihim walillahi junuudu samawati wal ardi zakina dal lay firi waaye doole lay tegtale looloo tax faqad nasarahu llahu is axrajahu alladina kafaru zani isnayni is huma fi lqaari is yaqul li saahibi la tahzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junuudin lam tarawha ne junuudin lam tarawha boobu bu ñu amee ay xeeti jinni yi ñu song bu ñu yàlla bëggee dimbali junuud lam tarawha boobu la yàlla di wàccee bu ko wàccee nag fa tabarakallahu ñooñu xajoowuñu fu ñu leen fekk dañ leen di faagagal ne armée boobu nag moo ëpp doole armée Amérique moo ëpp doole bu Russie wala bu Europe yii ñi ci àdduna bi yépp fa tabarakallahu kon masha allah armée boobu du ay gànnaay nee na wàllu terrorisme bi du xeexu gànnaay xeexu baatin la waaw ba tax na ne xeexu baatin boobu la la cay dimbali mooy junuudun lam tarawha boobu boo ko bëggee mobiliser nag ci diggante nasru ak fathu ci mi ngi salaatul fatih fa tabarakallahu loo tax Alaaji Maay wax ni inal wadifata lil qurrahi azimatun kazaaka iqlimuha fi kulli buldaani kon fa tabarakallahu ñu xam ni lii ñu am daal du ay caaxaan te nag li garanti réew mii mooy géew yi ñuy def di ko def ci réew mi ndax yàlla moo ñu ko wax yonent bi saa sallam dafa dem ci ay nit doon leen jéeme propagande pour dugal leen ci diine bi yonent bi waxee ba àggal gaa yi ne ko daa waxloo fi dara gëmuñu la te sa borom bii ngay wooteel sax gëmuñu ko bu la neexee nga wax sa borom bii na wàccee mbugal suñu kaw yàlla daal di tontu wa ma kaana allahu li yu'adibahum wa anta fihim yàlla nekkul di wàccee mbugal ci gaañoo ñi feek yow sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi seen biir loolu nag gën a tiital yonent bi ne ka man kat saxuma fi suma ginnaaw nag nan ngay def ak sama gaañi yàlla ne ko ma kaana allah mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun yàlla nekkul di wàccee mbugal ci mbooloo yi nga xam ni na nga toog dajaloo di wax astaghfirullah ci kon nag Sénégal judilladi abda wilaya rabbi wa adamu bayna almaai wattini